auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax ñu ngi leen siyaare ñu ngi leen jaajëfal su ko defee tey secret bi ñu bëgg a jàngalante yéen ci wàllu alal lay dox wérd la boo xamante ni day ànd ak nag benn càngat boo xam ne ci benn bis bi nga koy sangoo li ci des nag nga di ko wérd diirub juróom-ñaari fan dana dimbali tamit ñi nga xamante ne dañuy am alal waaye alal ju du mën a taxaw ci seen loxo tamit balaa loolu lii ngeen jàkkaar lool mooy góor day dëgër di jëm ci wàllu kàttan te di ci des ay résultats yu baree sax lii nag tamit ba tey mooy kaaraange ci wàllum cat bi nga xamante ne 6 mois ba 6 mois nga koy sangoo cat dootu la yàqalati bët dootu la yàqalati loolu nit ñi tudd cat dootu mën ci yow dara incha allah. ba tey bii mooy ngelawu seytaane ak rab mooy ñi rab di yàqal di leen tere àgg fan bëgg a àgg ak yu mel noonu bii moom ñi ko xam bari na lool waaw li muy def résultat moom gisuma benn garab bu koy def résultat bii ci wàllu alal lay dox muy laal mos waaye macha allah ñi ko am heure bu jeexee dinañ ko laajaat mooy laal mos bi lu am solo la ci wàllu wërsëg ak yokku doomu aadama bi. bii nag mooy jigéen ñi nga xam fas gi nga xamante ne jigéen ñi mënut a am doom te sëy lu yàgg-yàgg donte ñaar fukki at nga sëy mën a am doom soo la joxee fas gi incha allahu di nga am doom bu soobee yàlla incha allah te ni ñu koy joxee dafa xéewale lool ndax ñaari ñooñu dañu nekk ci ay jafe-jafe te dañ ciy def xaalis bu nekk moo tax dañ leen koy xéewalal. lii nag mooy ndomb ak wërsëg gi nga xamante ne ñu bëgg yëkkati ko ba toll fenn fi ci wàllu alal ñoo koy soxla ndomb gu am dool la nag waaw moo tax ndomb gu xaw a kii la waaye nag moom macha allah ñàkkee am daal mooy ki waaye koo xasam dootu ko rëcc. su ko defee da ngay bind inna lil muttaqiina mafaasan 840 boo paree nga bind alam nashrah aay bu ne nga def inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaad ba mu mat juróom-ñeent yoon. inna lil muttaqiina mafaasan ga nga bindoon nga xaaj ko ci digg bi boole ko alam nasara yi sangoo ko juróomi yoon ci benn bis soo jullee suba sangu soo jullee tisbaar sangu boo jullee takkusaan sangu boo jullee timis boo jullee gee sangu la ca desoon nag nga bàyyi ko fee heure boo xëyee di ci raay incha allah. inna lil muttaqiina mafaasan 840 nga di ko werd ba mat juróom-ñaari fan nga xool wërsëg dina la yomb dina la jóge fu ne